masaw it ak it di la balu àq bu baax a baax ci coono bii nga xamante ni tegoo nga ko ci koor gi te lépp rek di ay ngërëm yoo xamante ni yaa ngi koy sàkku ci sa diggante ak sa boroom ci toolub Serigne Touba bi di la dellu di yeesalaat suñu njébbal ci suñu diggante ak yow ngir ni kat lii nga xamante ni defal nga ñu ko mu doon ziar bii nga may ñu ko ñu defoon ko daaw yàlla defit bañ ko àndeek yow daaw nga waxaat ni ñu ren fas naa leen may naa leen ko at mu jot du ñu demee ci dimanche bi mujj ci weeru koor ma àndandoowaat ko ak yéen yàlla defit suñuy xarit ak suñuy mbokki taalibe ak suñuy dëkkandoo ak suñu njaboot ñoom ñëpp yàlla def ñu dikk ànd ak ñun ci ziar bi loolu ñoo ñëpp nag wàññeekuwaat di yeesalaat seen kóllëre sa diggante ak ñoom suñuy kàddu nag du ci bari ndax li tax du ci bari mooy ñun duñu teewee ci sa kanam daanaka amatuñ ci kàddu da di ndigal rek waaye fa suñu ko woon yéene duñu kàddu yi du lenn lu dul kàdduy cant di la sant ci sa jëmm ji di la santit ci ànd bii nga xamante ni ànd nga ko ak ñun muy ànd boo xamante ni ñun dey diggante sëriñ akub taalibe lañ ko jàppe waaye léeg-léeg ñu dégg nga wax ak kàddu wax ni man dey dama leen a jàppe sama njaboot samay doom ba loolu waral na man dey man mii li ngay xam ci man mën naa ni samay waajur sax duñ ko xam ci man te loolu it noppal goo leen noppal ci sama jëmm ji moo tax ñii nga xamante ni ñooy samay mbokk xam nañu li may wax yàlla defit ba ñu taqoo ak yow ak léegi sant nañu bu wér a wér a wér sëriñ bi ndax xam nañu nañu meloon ak ni ñu mel tey moo tax léeg-léeg ñu toog ci jataay ñuy wax ba yàgg ñu am nu ñu soppi koo waaye la ko waral mooy xam fa nga ñu jële ak fi nga ñu indi te it yaakaar ni fa nga ñu jëme ci bu wér ni moo dàq fi ñu nekk nii fi ci jamono ji kon nag sëriñ bi ñu ngi lay santaat bu baax xam naa ni kàddu gi dama koy jébbal sama sëriñ mii rek muy sëñ Sàmba munu cee ñàkk mu yëkkati ko ndax moom xëy na day faral di fu ñu dem rek man damay bëgg mu yëkkati samay kàddu ndax li ci bëri lu ma bëgg a wax moom du ma ko mën a wax rawante ne du sa jëmm ji teewee mu bëggoon man mu yëkkatil ma ko bi ñuy ñëwit ci ziar bi sa njabootu bopp gii nga xamante ni yàlla def na ñuy ouvrier yi nga xamante ni ñoo féete fii ci diiwaanu Thiès ba ñu yëgee ni damay ñëw ci ziar bi lañ ni ma dañoo fas yéene la nga xam ni ñëwoon nañu ci ziar si sëriñ bi mu am lu ñu waxante woon ak moom mu ni ñu bind leen ko ci këyit ngeen xaatim ko te indil ma ko ñoom it bi ñuy ñëw bi ñu yëgee ni maa ngi ñëw di ziar si am na ci ñoom ñoo xam ni ñëw nañu teew fas yéene laa jébbalaale loolu it ñu leen di sant ñoom it bu baax ndax diirub ñu àndee ci dëkk bi ma àndeek ñoom ci dëkk bi du ñu xëy suba ba ngoon jot te nemmikuwuñu ma kon nag ñoom it maa ngi leen di sant bu baax di santit sama njabootu bopp gi nga xamante ni ñoom laa àndal ñii di ay dëkkandoo ñii di samay waa kër ak samay soxna ak samay doom ñoom it maa ngi leen di sant bu baax ndax bari waa na tey jii lu mën a oyof ci man ci liggéey bi ci kër gi ñoom ñii ñoo ma ci jàppale kon nag maa ngi leen di sant bu baax li olof yi di wax nag naan derrière chaque grand homme y a deux grandes dames derrière chaque grand homme y a deux grandes dames sama deux grandes dames yi tamit sëriñ bi maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax jërëjëf jëf
kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi sant yàlla bu baax te julli ci rasul sallallahu alayhi wa sallam di yëkkati ay kàdduy cant ak nuyoo teg ko ci kaw ndigal ndax Badou moom suñu cëru kilifa la taxawee ci ñun di jël kàddu yu gën a kawe nuyoo yi gën a tedd di ko teg ci jëmm ju tedd ji di sëriñ Xaadim Lo Gaydel mu yóbbaale géew mbooleem doomi soxna yu fi ne ñu gën caa ràññeeku sëñ Abdou Karim Mbàkke bu sëñ Modou Faati Xari di ko ziyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam teg ci sëriñ Daam Njëgeen bi bàyyi ko ci xadara Njëgeen ya suñu maam Xaaji Ahmad Baro di jël nuyoo bi di ko teg mu tegal ñu ko ci loxo sëñ Muniru yàlla na yàlla wéral cëram yàggal ko fi di jëlaat nuyoo ak cant di ko jox sëñ Moustapha ibnu sëriñ Mamor ibnu sëñ Masamba jël nag kàddug njaboot gépp nag teg ko ci imaam Abdoulahi Thiam nga xam ni mooy imaam ratib fii ci jumaa ji sëriñ bi bu ma ko kenoon santoon damay lànk waaye ci contexte bii ma ko Badou joxe bu ma ko santul woon it dama koy jëlal sama bopp ngir cofeel gu ñuy am ci sa jëmm ji lenn nag waralu ko ngir macha allahu dangaa defaru ba pare tey defaraate te bu ñu nee jàkkaarloog ñi nga defar te muy sag nag ca Mbour 1 ñun ñi dëkkoo ak ñoom du ma ni Badou du ma génn Maadi du ma ni Soxna Xujja Faal du ma ni Maseen du ma ni Baye Ndongo mi dama naan rek kuréelu Gaydel ga nga xam ne ñoo nekk ci Mbour 1 Mbour 2 nekk ca zone ouest bële ci tur woowu defe naa ne ci lañ ñëwee teg ko ci sa ndigal gi nga joxe daaw nga ni dañuy ñëw fii def ziar ak sant tey muy bisu mbégte ndax kóllëre fi ko nit ñi teg dafa romb foofu léeg-léeg damay waxtaan ak am di mu reetaan dégg mu naan ma lan nga xam ca kóllëre ma ne ko ku weddi da ngay laaj jën ma nga xam ne moom la mool jógee Thiès dem ba Kayar jàpp ko jën di jooy mu ne ko looy jooy mu ne ko kii dafa ñëw tey bëgg maa tàggaleeg moom mu ne ko doxal doom amoo xam-xam demal ba ca kër ga fu ñu la toggee ba nga doon ndawal ma doon ñeex sa kaw te maa ngi lay jox rendez-vous ba ca maccaat ndax boo muccoo ndoxay génnaat li tax Badou bu wootee nit ñi jóg ñëw daraja ja muy am lan la ñuy imaam Abdoulaye Thiam dafa ni bu fekkee ni kilifa dafa yabal ndaw loolu bu dikkee doo ko xoole jëmmam da nga koy xoole jëmm kilifa ga Badou dafa di fierté ci mbooleem koo xam ni da nga nekk taalibe Gaydel wala fi da ngay dégg ñu toogaat ci ba tey ñu ni dara jay salaat dara may ko dulul marina te weesuwul ñaar fukk da ngay saaf ganaar saaf soble saaf pompiteer dugal seppi ni salaat see ka neex te leen dong ko mooy marine benn góor sax ni ma sama doom ma dolli la ci leen ne am na fulla ba nga xam ne boo ko yéey sax da nga ciy teg xayum kon Badou mii sëriñ bi ñu ngi lay seedeel ni la sa taalibe dëgg la ku la bëgg la ku la gëm la loolu nag dafa yombul daaw dama ñëwoon man leen sëriñu nandite ngeen yor te effectivement sëriñu nandite la ndax sëriñu nandite dafay jàng ba ni ar yer la ba nga ni ner mu nekk ci ba pare wëlbati ko tegaat la ca xam nga dem Dakar yomb na boo déggee Ndakaaru ak Dakar bi nga xam ne dañ koy rouler Ndakaaru koo ci dégg fii la yam Kër Mbay Fall ak poste Thiaroye Dakar Grand Yoff la ak Scat Urbam Dakar Point E la ak Plateau kii dem Ndakaaru Njaga Jaay koy yóbbu kii dem Dakar Kaara koy yóbbu ki nga xam ne mooy dem Plateau Point E kooku Pajero ma koy yóbbu ba pare laala la sax climatiseur kon sëñ bi yow yaay Dakar sëriñ Xaadim sa puxus gii nga nekkoon lii du puxus de bët mooy gis waaye xol bi mooy yëg ku ni jàkk ak yow xam ne am na ci yàlla def yàlla na ko yàlla gën a yokk li tax may wax nii ci biir bi muy dalal délégation gouverneur dama fi gis ay révélation dama ci gisaat yeneen jikko yoo xam ni su ma ko keneen nettali woon te gisalu ma ko sama bopp du ma ko gëm waaye ndekete yoo ku mën a sàmm kóllëre la ndekete ku am sutura la muy defal borom crémaillère yii bi ñu jàkkaarloo dafa leen wàcce leen ko ba ma def li may def ba pare ngeen immortaliser bis bi ñoom ñii ñu ngi nii defe naa ni mën ngeen ko seede gouverneur tey boo ko xoolee dafa daanu leer fii ci biti
ndax fa mu ko yegg moo tax. nit da ngay am reconnaissance nit da ngay xàmmee say taalibe nit da ngay am njëriñ ci sa taalibe te loolu moom lañ nekk ndax loolu la ñuy feddali ni Badou fukki fan ak juróom a ngi nii dafa jël statut def ko ziar pour Serigne Khadim Lo ku mu xam woona la ku mu xam ku ne woona la leen rek la wax mooy soxlaa ma leen bëgguma leen na sëñ bi xam ne damaa jeex ci moom takk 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 Serigne Babacar léegi daan nañ xëccoo daaw maay taalibe 1 maay taalibe 2 ci biir bi ñu duggee am defal nga ma bagage nangu naa ni yaay 1 2 moom garaawul amul problème mais l'essentiel dina am ñu ma raw ndax Badou nekkin gi ñu nekk fële ca biir koñ ba dal na xel sedd na xol mbooleem foo xam ne muy xew-xew diine xew-xew lépp a neex nit ku fi dëddu koog gan gu yegg seeg lépp Badou loxoom ma nga ca gone la waaye tànki mag lay dox waaye gone la ak taalibe lay dox waaye ruus na dégg kat ñu ne ko kat taalibe Serigne Khadim Lo bi kat am na nu mu nekk wala am na nu mu mel kon macha allah yal na la yàlla lafal cat kon daal sëñ bi ci kaddu yooyu nga xam ni moom lañ gën a tënk te Badou waxoon nu gën a rafet noonu léegi la ma dooray bett waaye liñ naan ku Dakar di sa ndey limang di sa baay nga judd ñu toqante la bineegar kenn du la ñaanal forox toll lañ lay ñaanal yàlla na nga ko ñaanal mu raw forox ba yegg ca tollu tollaaral wasalaamualeykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñun suñu xol daa sedd guy ci ñoom ndax sëriñ bi day am cëru boppam taalibe yi am seen cëru bopp waaye sëñ bi moom cëru boppam ak sunu cër daanaka lenn rek la ndax saa bu nu gestoo saa bu nu ko xoolee rek ci lu neex sëriñ bi rek lañ ko gis kon ñoo ngi yemale foofu kàddu yi di jaajëfal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sant sunu ñaari waajur di wax jërëjëf Serigne Touba di nuyu kilifa ak jotaay bi Serigne Khadim Gaydel Lo ak Serigne Abdou Karim ak Serigne Dame Diegane di nuyu sunu magu daara ji Serigne Dieye nga xamante moom tamit mag la ci ñun nekk wëlëre sëñ Badou Ndiaye. di nuyu sëñ Moustapha ak sëñ Imam ak sëñ Màkki ñu ñëpp ñu leen di ziar bu baax a baax ak sëñ Moon nag ma la ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sëñ bi di la wax ni dañu am mbégte loolu wax dëgg yàlla te ñëwaat fi di jël kàddu ndax dañoo defal Mbuuran loo xamante ne bëriwul ñu ko am ci Thiès ndax dañoo nekk ci benn solidarité boo xamante ne Mbour 1 xàmmewu ñu bokk ndey ak ñu bokk baay xàmmewu ñu bokk kër ak ñu bokkul kër ndax daanaka mën nañ ne ñun suñu ami d'enfance yëpp ñu ngi fii ci kër gi te démb ñoo bokkoon doon nekk mosuñoo def lu bon waaye dañoo ñëw fii ci kër gi gën fa yokk tàmbale ko ñoom Madi Ndiaye ñoom sëñ Ndongo ñoom Badou Diatta mi ñoom Baye Dame Mbaye ak ñoom Massène ak ñoom Birahim su ma limee sax damay juum ñu doon ànd démb tey ñi nga ñu gën a yokk ci ñoom loo xamante ne ak ñoom Ibou Fati donc ñuy sant bu baax a baax ci dëkkandoo gi ñu ngi dëkkaat gën koo sell gën ko rafetal di la wax ne ñëpp a baax waaye jëwriñ Badou moom defe naa ni moo ci gën a baax di ko sant bu baax a baax ci turu waa kuñ bi yëpp di ko ñaanal ànd naag mbokkam yëpp ànd ay xaritam ak ami d'enfance ni mu amee solo ndax nit dana màgg am daraja bàyyi say ami d'enfance te ba tey day ànd ak ñoom di am mbégte di la wax ni wallahi alazimi ci weeru koor la nekk danañ toll ci jamono yoo xam koñ ba ay sëy war na faa tas Badou Dia moo koy réglé wallahi alazim mooy taxaw nekk médiateur bi dox ko ba sëy yooyu du àgg tribunal di ko seedeel sëriñ bi sëy yu bëri defar na ko sëy yu bëri tamit takk na ko moo tax jéeg yu bëri koñ ba mere nañ ko ci loolu sëy yu bëri yu naroon tas dem tribunal Badou Dia moo war a guddi ak bëccëg di ko dox ba am jàmm am ci man mii sama kër fu mu duggee su demee damay problème pour ñoom damay takk ñeenteel moo tax bu guddi ba mu ñëw dugg ci buntu kër ga lay yem donc di la wax ni bëri waa nit ku am problème social moo jug dox ko bëri waa nit ku am problème ordonnance Badou Dia moo du jox wallaahi mën na yow Badou Dia zéro faute ñu ngi la koy santal bu baax a baax xam naa ne xol bi tey sedd na mënu génn na ci biir pour wax la ko waaye dañuy jéem rek pour waxal ko ci xol bi li ci nekk bëgg na sant nañ ñu itam sant nañ lool wax dëgg yàlla di la ñaan tamit nga ñaanal ñu mu amaat tout tànk ndax nga mën a ñaaw ci commune ñu seet si la ndax ba nga fa gëjee lañu la fa gëj a gis wasalaamaaleykum wa rahmatullah di ko ñaanal yàlla fanu gudd ak wér yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi mébétam ci Serigne Touba mébétam ci l'islam bi mébétam ci yoon wi mébétam ci taalibe yi yàlla mottalil ko ngi nuyu itam sëñ Abdou Karim mii nga xam ne mook sëriñ bi ñoo bokk sëñ Massamba di ay xarit
di wóllëre ci biir mbokk te duñu tàggoo guddi ak bëccëg di nuyu bu baax itam suñu Cheikh Dieye mi nga xam ni kenn la ci sëriñ bi di kenn ci kër gi yàlla dogal tey mu fekkee jotaay bi su ma nuyoo nag sëñ Ablaye Thiam nuyu naa mbooloo mi fi teew yëpp nuyu naa dëkk bi yëpp ci diine ji ndax moom la doxal digganteem ak dëkk bi ci wàllu diine ji mu nekk imam ratib di nuyu bu baax itam sëñ Moustapha mi nga xam ne sëñ Mamor mi nga xamante ne mooy xalifa sëñ Massamba Mbacké mooy waajuram ba noppi jël ko ci tuut tànk dénk ko sëriñ bi mu yoral ko boppam yaral ko boppam mu nekk ci wetam te yàqu fi dara ñu ngi koy ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér di nuyu nag sëñ Badou ak mbooloo bi nga xam ne ànd nga ak ñoom ñëpp ki doon wax léegi li mu wax léegi dëgg la parce que man gis naa statut bi gis naa le 7 bi gis naa sëriñ bi gis naa ko sëriñ bi nag moo ma ci boole ndax bii ci guddi man bi ma fiy ñëw booba 3 heures du matin jot na fii lañ nekk ba 5 heures du matin maa ngi moom ci biir néeg bi kuy ñëw 3 heures du matin ñu dalal la nga waxtaan ba 5 heures du matin te yéen ñaar rekk la foofa am na lu fa nekk ca loola nag la ma yëgalee ñëw gii tey ma ñëw ba yàlla dimbali ma fekkee waale ziar bi ndax dañ ne ziar ku ko def da ngay am ziyaada boo ziyaaree da ngay yokk na ngeen jàpp ne ku fi jóge tey di nga yokk na ngeen jàpp ne ku fi jóge na nga càmbar sa bopp bi nga fi duggee ak suba ak gannaaw suba na nga xoolaat sa bopp tuuti di nga am loo yëg ci sa bopp ci sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg say aajo loolu la kilifa diine nitu yàlla di jariñ sukk bii ngeen ñëw nii sukk ci kanamam nii mooy malaaka yi nañu def ci seen digganteeg seen borom te it inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim ñi nga xamante ne dañoo jaayante yàlla nee na seen loxo man maa jël sama loxo teg ko ci kaw ku rocci rek man ngay jëflante te Sëriñ Tuubaa mën na boppam mën na boppam mën na njabootam moo tax bërëb bii ngeen ñëw day feeñal ay valeur u Sëriñ Xaadim day feeñal màggu Sëriñ Xaadim day feeñal cëru Sëriñ Xaadim waaye day feeñal nag jomu Sëriñ Xaadim yi ma lim yëpp ñi fi nekk mu yar leen fi xam nañ li may wax lu mu doon mooy bërëb boo xamante ne da ngaa ñëw fekk mu nekk ab ëtt dara newu fa lamp tàkk fa birig tegewu fa nga def ko nii xasida yooyu nga di ko dégg adduna bi yëpp di jóg di ñëw di leen fa fekk si ku amul yàlla ci dara doo ko def ma ne ku amul yàlla ci yàlla dara lii mu def nii doo ko def kon nag ku yàlla boole ci kuréel googu ba nga bokk ci yàlla def la taalibe nga ñëw di fa so ba am cër bay defare di dimbalee ki nga àndal mat na la mu doon ci zahir boo ko gisee am cofeel moom la woykat ba waxoon ne jamaaluka fi ayni wa zikruka fi fammi wa xubbuka fi qalbi fa ayna taxiibu bu fekkente ne sa taar du jóg mukk ci sama nagu bët fu ma mën a nekk bu ma la gisulee it yow laay gis ci sama bët yaa ciy saf fu ma mën a nekk kuñ fa mën a tudd man yow laay waxtaane fu ma mën a nekk sama cofeel ci yow du dellu ginnaaw mais day yokk
kon fa ay na taxiibu naka laa lay fàtte loolu mooy dox ci diggante taalibe bu am ngëm ci sëriñam sëriñ Tuubaa nag moo boole Badu ak sëñ Xaadim sëriñ Tuubaa moo ko boole ak moom mu ànd ak moom nekk ak moom ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bii ndax ñi ànd ak moom ñëpp sëriñ Tuubaa moo leen boole ak moom kuy taalibe bu ñëw ci moom ne ko aslamtu nafsi jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira sëriñ Tuubaa ngay wër dafa am bés bi sëriñ Abdul Xaadir bi sëriñ Abdul Laat wàccee sama yónni ma dem jaale ji ko bi may génn ci buntu kër gi fekk fa génn góor mu ngi teg ay cuuraay di ko jaay cuuraay yooyu ñuy jaay libaan yaag yooyu ki ma àndaloon ma xool kër sëriñ Abdul Laat bi gis ni ay nag ñu yeew leen ci biir ma gis nit ñi ñuy dugg di génn ma xool buntu kër sëriñ Abdul Xaadir mu xumb lool mbooloo ma bari lool ki ma àndaloon ma ne ko xoolal yàlla rek xoolal sëriñ Abdul Laat mii rek bu ne wax asalaamualeykum 2 heures lañ ko daan teg rajo dootoo déggati nit ku wax ci dëkk bi ñëpp dañuy noppi ñu ne sëriñ Abdul Laat mooy wax ma ne tey xoolal këram gi xoolal buntu kër sëriñ Abdul Xaadir genn góor gu nekkoon foofu ni ma ki doon jaay cuuraay bi mu ne ma doom ma ne ko waaw mu ne ma demeewul noonu de ma ne ko nu mu demee mu ne ñun murit yi sëñ Tuubaa la ñuy wër moo nekkoon fii moo fi jóge moo dem fee ñun moom la ñuy toppi waaye ñi daw diw Baxdaad ñëpp sëñ Tuubaa la ñuy wër te biñ ñëwee fekk nañ ko fi nag li tax ñu fekk fi Sëriñ Tuubaa mooy jëmmal na Sëriñ Tuubaa ci jëmmam boo ko xoolee yëg yàlla loolu moo jiitu nit boo koy topp xool ko jàngat ko ba xam ki ngay topp kan la soo paree àndal ak moom nga xool doxam nan lay doxee fan la jëm lan lay def ndax yow yàlla ngay wër da nga bëgg bu ëllëgee nga dugg àjjana càmbar ko boo demee tuuti di nga yëg ci bopp ci moom loo xamante ne day saf yàlla ba saf sap nga mujj tënku toog soo àndee ak moom tuuti di nga yëg ci sa bopp yow dox ci yàlla di nga yëg dox ci sa dund ci àdduna yii nit boo àndee ak moom ren ba déwén te yëgoo ci sa bopp dara jaru ko jarul ngay dem ba wàññee bàyyi ko te dem sa yoon waaye moom ku ànd ak moom ba ci ñun ñi nga xamante ne ci kër gu mag la ñuy wuyoo ba ñu dalee ànd man Serigne Saliou Mbacké moo jàpp ci loxoom teg sama loxo loolu histoire la ci suñu diggante booba ak nëgë ni man ci ànd gi may ànd ak moom ginnaaw bi ma bokkee fi ma bokk ba noppi man yëg naa ci yokkute man sama diggante ak sama bàmmeel yëg naa ci yokkute ndax duñu toog mukk mu jaay ma lu baax lay wax waaye dëgg lay ànd ak ku mu àndel ba ca topp mooy lu mu am ci nit ñi la ko bàyyi bu lu woon nit ñi tabax na ay château waaye château mu ngi ci biir nit ñi ñii nga xamante ne ñooy ñëw di sosi ci moom daanaka amatuñu vie seen vie yëpp moom la ñii taxaw nii ñëpp xamuñu fenn xamuñu kenn bëgguñu dara bu ñu xëyee suba ba ngoon seen itte yëpp mooy sëriñ bi ñaanal ko mu am wér ñaanal ko mu am jàmm di ko jege di ko déglu mu di leen sant ñu di ko jëf ñii noonu la ñuy dunde ñii fu fi nit nekk fu mu sori boo xëyee boo gontulee di nga xëy dem boo ñëwulee ci ngoon gi di nga jant ci guddi gi daw ñëw te lépp dara waralu ko dulul diineem ju rafet Sëriñ Tuubaa gu mat sëkk gu nekk ci moom taalibe Sëriñ Tuubaa gu wér gu nekk ci moom jàmm ju rafet ju nekk ci moom nit ku solidaire nit ku baax koo xamante ne addunaam yëpp jàpp na ne ab joxe la joxe ba ca topp mooy fi mu toog jógu fi biir Cees gii doo ko fi gis du génn fenn bu génnee taalibe yi ca biti ñoo soxla seen bopp
ittewoo mu ñëw ngir fajal leen seen aajo dellu siwaat dugg ci ruqam bii nit ñi di ko fi fekk muy faj seen aajo ci zahir di faj seen aajo ci baatin ba ca topp mooy dëkk bi doomu soxna bu ko fi yàpp amul man léegi ma def ak moom 40 ans dama ne dëkk bii doomu soxna bu ko fi yàpp amul ci dara lu ñuy yabe doomu soxna newul ci moom nit ku ne coow la nii man dañ daan xëy fii dañ fi daan ñëw tàkkusaan dañuy nekk ak moom ba 6 heures du matin def nañ ko ay at yu bari léeg-léeg dinañ ñëw am fi weer ci biir kër gi fi la ñuy reere ba fajar ñu taal oto bi dem mu nekk ci néeg bi fii bu ubbee day fekk mu nekk ci koor yore kurusam yàlla rek jaamu yàlla rek ci lañ ko xamoon man ci laa ko xam te na ma ko doon gisee boobu ba nëgë ni man noonu laa koy gisee amul benn kilifa diine bu ko yeb ci biir dëkk bi mais amul benn autorité politique wala administrative bu ko yeb ci biir dëkk bi ñaanu leen dara soxlawul seen dara lu mu soxla yàlla la koy laaj ak sëñ Tuubaa seen dara soxlawu ko parce que dëgg la léegi gouverneur daf ko ni xar mi ngay jox sama yaay te loolu tey lañ ko xam ñun ñii dañ ñi luñ koy jege tey la ñu xam loolu te loola lam cay def lu bari la kenn yëgu ko bu tabaski jotee fii lay yeew xeetu xar yoo xamante ne boo ci làmm mu dem million waaye da ngay xëy ca suba ga doo gis benn xar doo xam fu ñu dem sukkari koor yi saako yi noonu la koy def nagu gàmm yi noonu la leen di def lii ñëw fii ñu di ko fi yeew ci nag la daloon ba ma demee jaale ji yaayu Basiru Jaañ Marème Diop ñu dugg ci biir néeg bi mag ki ma àndaloon yàgg fa lool jaale sëñ Bas génn ci biti ma xool gis allée du centenaire bi yëpp ñu yeew ko ay nag ma ne Baye Sam lii nag mu ne ma nag bu jigéen la woon moo ko joxe mu jur yii yëpp mu ne benn nag bu jigéen la woon moom moo ko joxe woon nag ya moo jur yii yëpp waaye bu gàmmu jotee boo ñëwee fii xool tànt bi ba fële da ngay gis nag yeeg gëléem yi yëpp yeew nit ñi di wàcce rek di ko jox di ko jóor rek bu xëyee suba di ko yebaat di ko yónnee rek muy dem rek kon ku mel noonu boo ko amee di socc moom di xëy ci moom di gont ci moom fu mu dem kilifa diine gu mu wàcc doon sag ñun dañuy ànd ak moom suba ngoon guddeeg bëccëg barki dem bi ñu demee kër Soxna Baali ca saal ba daa yegg si waaxu dem ca saal ba toog ñu dal di indi matelas bi lal cracc ko ci diggu saal ba mu tëdd jël njëgënaayam ñu toog wër ko ñuy waxtaan Soxna Baali jóge fële ñëw kër gi yëpp mu préparé ko ay xéewal te ànd naa fa ak moom yoon woo xamante ne dañuy ñëw nuyu sëñ Muntaxa ziyaar ko ba noppi ak moom mi sëñ Muntaxa ne ko Soxna Baali lay dalal mooy mu ngi waajal sa añ ba ñu ànd topp ko génn ak moom ñëw ko Soxna Baali ñii ñu ngi nii taxaw ñii ñu ngi nii ca lañ doon xewlu keroog ba ñu ñëwee toog Soxna Baali indi bool yi lu ne mu teg ko ci saal bi ñu commencé bëgg a xewlu sëñ Muntaxa yónni benn booli boo xamante ni man keroog laa mës a gis xeetu booli boobu keroog laa ko mës a gis laa la ponkalum booli moo xamante ne nickel ah ma ne bool yi nekk dañoo am xalifa xeetu bool yi bu ne gis naa ko waaye xalifa bool yi mu ngi nii rek ay ponkal yanu ko ñu ñëw andi ko te ne ko ràcc ci diggu saal bi ma di leen déglu ñooñu ñu nga takk seen ndigg yanu booli ba ñu ngi koy jang-jangee ci escalier yi bañ ñëw ràcc ko ci kanamam teg Soxna Baali ñëg waaw moom day yàq sunu ngan gi man may togg sama añ di ko séddale di ko ko jox mu jëli booli fa la di ñëw di ko ko jox
ma ne xoolal te sëñ Muntaxa moo mujj da ngay tàmbalee ca sëñ Abdoulaye jaar ci sëñ Salim Mbacké jaar ci sëñ Sidi Muxtaar jaar ci sëñ Abdul Xaadir ñoom ñëpp kenn ku ci nekk liggéey na la sëriñ Tuubaa ci yow ba nga jël ko def ko ci sa biir kooku ngeen amal affaire kii du gaay yi bokk ci sax ñi ngeen di yëg fii ñu coow ni kii du ñoom bokk ci kii beneen dimension la dimension la démb ca ndawam dimension la tey ci magam dimension la tey ci génération dimension la tey ci diine ji dimension la ci yoonu murit kon yàlla na fi yàgg yàlla na yàlla dolli wéram Badou nag nekk kenn ci kër gi am taxawaay jubóog ñëpp Badou kër gi amu fi frontière amul ak kenn frontière ñëpp la amanteel jàmm ñëpp la amanteel jàmm taalibe la boo xamante ne kër sëriñ gu ne xaj na fa ndax jikkoom ah xulixta mubarrian min kulli aybin ka annaka xat xulixta kama tasha ah la woykat bi waxoon yeneen bi ne ko yow dafa mel ni nga bëggoon rek noonu la yàlla def da ngaa taxaw naan kon bënal fii sama bët def ko nii sama nopp bi def ko nii sama gémmiñ gi def ko nii sama lii def ko nii mu ne ko yaa da ngaa fekk nu kenn melul rek nga def ko nga mel ko moom noonu la mel ci kanamu sëriñ bi waaye nag ki mu dajee la tax waaw deret mooy duuf ba sonal ñamu dëkkal deret mooy duuf ba sonal ñamu dëkkal boo génnee ñu ne mbaxana mi boo génnee ñu ne mbub mi mu sol boo génnee ñu ne dàll bi boo génnee ñu ne kaala ga fekk du kenn yow yaa fekk nu kenn melul rek nga mel ko yóbbaale Badou mi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. may wax ni li nga wax kàddu googu ngay wax noonu li ma koy firndeel mooy am nay seede damaa toog bis waa koñ ba dajaloo Mbour 1 ni mu toll nga xam bokk na ci quartier yi gën a mag ci Mbour 1 Samba mii ca la bokkoon ñu ñëw ni ma suñu délégué de quartier bi dafa génn àdduna te dañoo fas yéene falaat beneen délégué ma defeen dañuy wax nan la ñuy wëre di waxtaan pour def kii ci koñ beeg yooyu ñu ni ma dañ laa fas yéene def délégué sama fit wi ni tërët ma xam ni koñ Mbour 1 ni mu toll ci biir Thiès du ñu demee ba délégué jóge fa ñoom ay waa koñ ba ay mag ak ay ku ci nekk xalaat di yëkkati cërub délégué de quartier jox ma loolu kii rek a tax ma ni loolu de ñaanuma ci yàlla soqi yëkkati sama làmmiñ wi sàmbaa ngi toog ma ne ko awma lu ma ci sañ a wax te waxantewu ma ci ak sëriñ bi ñoom ginnaaw bu ñu ma ko ñaanee ba ni ma loolu dañ sàkkuwoo ko ñun ñoo ko bëgg ci yow bi ma dikkee moom mii wax ko ni ko de ñii dañu am lu ñuy sàkku ci man wax ko na mu demee yépp mu ni ma du amee xëccoo de bu ma la ci dégg du amee xëccoo bu ma la ci dégg ma ni ko baax na keroog ñi ngi nii toog di samay xarit ba ñu demee ñu war a fal délégué bi waroon naa ñëw tey dafa dem Nimzaat mu ngi lay nuyu bu baax a baax mi ngi noonu dañ ma tey ji damaa bëggoon a teewe lii ba wax sama diggante ak yow waaye yàlla dafa dogal mu ñuy waaj ñoom Korité war a dem Nimzaat ba ñu dikkee ñu wax loolu ba ma dikkee sëñ bi wax ma loolu ma dikk ñu commencé di def médiation bi ñuy daje ci école bi dimanche bu jot ñoom dañoo dem ba yàgg gis ñi nga xam ni ñoom ñoo bëgg ma nekk délégué de quartier ñu ni ñoom du ñu sañoon dañ koy def vote wallahi wal azim ñu ni ma duñ demee vote xam nañ ni fii doo fi taxaw ak kenn man leen man de lenn képp laa leen di xamal mooy sama sëriñ daf ma waxoon ni ma saa yuñ tolloo ci xëccoo yow na nga ca génn ñuy dem di dem ba mbir ma taxaw ku ne di xëcc maire bi ñëw gouverneur ñëw préfet ku nekk ñëw wax ba ñu dikkee ba ni nan ngeen di def il faut ngeen trouver consensus ma ni man de cër ba ma ca amoon génne naa ko joxe ko ngir jëmmi sëriñ Xaadim Lo Gaydel ndax la ma waxoon te wallaay wala azim rëcciwu ma ko ñu ngi ni toog amul lenn loo xamante ni délégué bi dama ni la ba ci këyit yi nga xam ni mooy jëm ci koñ bi da koy yëkkati jébbal ma ko ma téye ko lépp mu ni ma yaa ko yor ku jóge ci fa ma nekk dikk ci moom danaa ko xanaa bàyyiwoo Badou fa mu nekk lépp nag sëriñ bii la lépp sëriñ bii la kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax waaye nag di sant suñu njabootu bopp gii nga xam ni sa njabootu bopp gii nga xam moom nga ma booleel ñuy liggéey ci daara ji ñu doon ñoo xam ni de wax dëgg yàlla ba ñu nekkee ci daara ji ak léegi
lim bi jéggi na ay ñaar fukki at di dem ma àndandoo ko ak ñoom waaye musuma cee am lu ma naqari te ku ne xam na ni jiite mbooloo yombul waaye musuma am lu ma naqari ci ñoom ndax cër biñ ma jox di ma xoole sa jëmm ji ku ci am lu la naqari ba nga ñëw wax ma ko du ma nee la bàyyi ko ngir nangam keroog nga cee mujjee wax kersa sax nga cee mujj am te lépp sa jëmm ji moo tax kon maa ngi leen di sant bu baax sama xarit yi nag ni ma ko waxee sànq ñi ma àndal ba ma dalee ànd ak ñoom ak léegi bi ñu am na ci ñoo xam bi ñu am juróom-ñaari at la ñu ànd ñuy doog a dugg école te léegi suñu juróom fukki at xam naa ne li ko manqué bareetul kon ñooñu yàgg nañu tuddante nañu ay doom mayante nañu ay soxna ñi ëpp ci ñoom maa ñaani seeni soxna kon nag loolu cër la sëriñ bi waaye nag dañ lay santaat bu baax a baax ci ëtt bii nga xamante nii seetlu si ñëw si nañ fi ndax cër bii ñuy wax ñoom ñii ñoo ma ci yaatal rek muy kilifa yi fi nekk muy sëriñ seeg muy taalibe yeeg muy ñëpp ku ci yëkkati kàddu di wax danaa ma sa yow sama jëwrin nga sa njabootu bopp nag waxi nopp dañ maa jël teg ma foo xamante ni man xam naa ni yeyoowu ma ko kon sëriñ bi maa ngi lay sant bu baax a baax ci nii nga xam ne def nga ma ko sama jëmm ji te du dul woon yow wax naa la ko fi ay yoon du dul woon yow kon defe naa ne jéggi na dayo maa ngi jégguluwaat bu baax a baax jërëjëf jërëjëf mbooloo mi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm ci seen kërug bopp nee na yàlla mayoon nañu daaw ñu daje ko ci waxtu wii mu mayaat nu ren ñu dajewaat ko ci waxtu wii kon alhamdulilah rek moo ci topp nee na di ko ñaanaat it mu may noonu daje ko ay ati at amin te daje bi di nekk li ko neex ndax moom moo ñu digal ci àndandoo ak wóllëre ci ñu koy rafetat ci sunuy diggante ni ko sunu borom waxe ci téere bi fa aslihu bayna axawaykum ñu rafetal ci sunuy diggante te lii ci la bokk lii jataayu wóllërante la jataayu rafetoo la jataayu mbégte la fàttali konte la dajewaat la nemmi konte la ci kaw wóllërante nag dafa def ne ay jikko moo koy def ay xarit bu ndee ànd ci àndandoo bii ngeen àndante te kenn ku ci ne boo xoolee sa morom man nga ko tuddee sa doom ndax jikko joo gis ci moom jàpp ni sax gën na sa jikko te loolu mooy ak njulit te loolu mooy àndub taalibe it te it mooy àndub ay wóllëre ndax bëgg ngir yàlla dafa yombut bëgg gu ne am na waaye soppante nag ci kaw cofeel di ko suuxat ngeen ànde ko ci ak ndaw te àndum ndaw dafa tàng dafa metti waaye ngeen koy sàmmonte ndax àndum ndaw li koy tax a metti dana ne sa loxo sama room fëkk nettali konte waxante jawante yàqante loolu danay nekk ci ndaw waaye bu fekkee ne kenn ku ne fu mu masa ne moroomam la fa nekkal ci di ko defaral ci di ko jàppale jàpp ni jëpp njoojee mooy sa jëm loolu mooy li am solo te mooy li ñu diina digal diina nag dafay fekk ngor yàgg na fi lool lu baax yàgg na fi lool waaye nag ak jaamu yàlla moom la nu yonent bi indil moo tax bu lislaam demee ba toog mu ne ña baaxoon démb yor jikko yi rafet ya kenn du leen gën a tey ndax la baaxoon démb moom ci jikko diine waxu ci dara kon it ànd mu nekk loolu mooy li ci gën ba du mii ngeen àndal nit ku baax la nitu sutura la
te ci suturas doomu aadama jaral na ko mu gaañ boppam léeg-léeg mu tegoo ci kawam mbir jiñ ko boppam ngir bëgg kële mucc te loolu lu may dund ak moom la lu may gis ak moom la di jël mbiri doomu aadama it def ko muy mbiram muy guddi muy bëccëg ci di leen taxaw loolu mu ngi nii di ay taxawaayam wax naa leen fii naka ni daaw ne leen danaa seq ak moom lu sori loo xam ne kenn ku ne ci kër gi man nga koo ñàkk xam njuga mii lam cee sësu ci man lépp dana doon sax kumpaam ndax dama gis ak badu ma koy defloo ak a dindiloo man nag sama mbir moom ñaar da cee bokkut ngistal ak i wax lu ma la dénk boo génnee tëggoo ko ci biti wàccoon nga fa nit waaye doo ma fa fekk lu ma jëmmonteeg yow ma génn nga gis ni nii nga toll ci kaw li ma seq ak yow nit nga fa bawoon boo del see doo fekk kenn kon am na loo xam ne it lu ma am woyof am naa tuuti li arab yi tuddee mabda muy principe ndax mabaadi mooy lépp li nga xam ne luy taxaw la ci àddina am na lu koy fondement waaye kii nit sutura la nit ku baax la ku am kóllëre la ab jàmbur la it kenn du ko àtte kenn nun ñii di ànd ak moom kenn ku ne ci nun ñii teew fii di ay wóllëreem jëmmam la lay xoole moom la lay xoole nit dina fekk ci mbooloo bu ma nuyoo te taxul ma xam ko bu ma waxee ne moom xaritam la Badu rek laa gis ci moom danaa la ngabaat danaa la téye danaa la xool ndax moom te loolu noonu mu amee ci moom am na ñooñ ñoo xam ni boo ma leen tuddee ma da jàmbure jàmbur laa cay doon loolu moom xëy na nit ku nekk sa dund nag am na looy téye kon nag dañ laa sas Badu na gën a góorgóorlu gën a takk ndigam ndax li am solo mooy nekk ak jaami yàlla yi te kii di Seyduna Muhammad bi mu nekkee julit ñi da daa wax ne sangub nit ñi mooy seenub jaam sangub nit ñi mooy seen jaam nit ñi nag boo leen dee jaamu ci seeni bëgg-bëgg ci seeni soxla loolu la mooy li ci am solo doomu aadama it xorma rek mooy li am solo orma rek ndax jotaay mi ñu toog ormay lislaam moom lañ fi toogee ndax bu doon bëgg-bëggam la ñii ñu nekkal xam nañ ko kenn ku nekk dañ lay tegal siis nga toog ba mu nooy waaye yéen it bëggu leen ko ngir màggalee ko seen borom ni ko sëñ bi di faral di waxee wa man yuazim xurumatillahi képp ku màggal suñu borom ca la mu màggal mooy li gën ci yow yàlla rek mooy li nga màggal loolu mooy seen teewaay bii mooy seeni taxawaay bii sama itte nag bu ma defoon la ca war kenn ku ne sa kaasu café wala sa tàndarma nee na moom mii moo la ko war a jox waaye nag noppaluwul ndax gan ñi daje waaye Badu defe naa ni ko sëñ daam njegéen mii waxee bii 5 heures 6 heures du matin moom laa naan Badu ana sama gaañi boobu guddi gi sori na kon bàyyi woon naa leen xel jàpp seen jotaay bu rafet bii di ay wëlëra rek fii ngeen toog ñaar laa wettili ko njàng mee may dégg ak yéen ñi ma janool xaside yi ci ginnaawam ak yéen ñi mu janool daal nee na moo ñoo ne ci xolam ñi ngi jàng mu ngi dugg ci sama nopp yéen ñi ma janool dugg ngeen sama xol nee na li mu toog fii yëpp loolu rek moo ne ci moom loolu rek a nekk ci moom nee na amul leneen nag kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax mi ngi ñaan yàlla it nii munu ko maye mu yàgg nu koo may ñu tooge wala ba daal bi tooge
nee na toog baax daal waa Mbour nga fekk ko fi nee na daal daa xamul moom nu muy toogee toogaay bi daal moom fi mu doon nee na moom it waa Mbour 1 la muy borom yar di boromi teggin di ko rafet ay jëflante di nit ku baaxit nee na sëriñ bi nee na mi ngi leen ko doolee gën a dénk ndax yéen a bokk gox ba nee na mi ngi leen ko dénk bu baax nee na ku sëñ Moustapha mi kum sant la ndax ay taxawaayam ci sëriñ bi ak taxawoom ak sëñ Moustapha Lo mi nga xam ni dafa jóge ba Touba ak bokk yi ak wóolër yi ak sëñ Cheikh Dieye mii nga xam ne nag jataay bee ñu jóge wax naa li ma wax ci moom yëpp ca jataay bee ñu jóge ak Jabel Guèye mee nga xam ni biig ba naga ni noppali ko wul defe naa ba fii nu toog jéegéegul tàndaram bu jóg dugg ci moom te loolu moo nekk ci Sidi Saawu male ñoom ñoom ñëpp taxaw ñii ku ci nekk rek kilifa nga fa nga ne ci sab liggéey mbooloo topp sa ginnaaw waaye nag dëgëral seen taxawaay ak seen laxasaay ci dama taxawu ak di ma jàppale nee na yàlla na leen yàlla ak sëriñ bi fay yàlla na leen taxawul boppam nee na xolam sedd na bi muy wax léegi it gis na mbokki taalibeem yële ñoom sëñ Modou Ndiaye Mbaye ñu male nee na xam na ni kër sëñ Saliou Touré lañ bawoo sëriñ bi mi ngi leen di nuyu xam naa yitte rek ngeen di dox nee na mi ngi leen di sant bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndigal sëriñ bi jàng faatiha ayatul kursi ixlaas falaxi naas salaatul faatiha def ci aajoy biir ak aajoy biti defaru adduna ak àllaaxira nekk taalibe sëriñ Tuubaa biir bu mu nangul taalibe yal na leen ko yàlla defal ñu ko defal ko mbooleem bi te yàlla bàyyi ko fi ngeen yàgg ko fee fekk ziar bi yàgg lool te yàlla nangu Amin. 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 Amin.